العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الصلاة والسلام على سر الذات وروح الكائنات وروح الموجودات حتى قدره ومقدار عظيم ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المكتوم مولانا أحمد بن محمد أبو العباس التجاني ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا مولانا قطب المكتوم المظهر الجمال مولانا الشيخ حجر بن نصر رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ndax bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di leen nuyu bi gën a sakkan ci diine mu yàlla jàmm yi nekk ci yéen. ziara 2015 bii dafa nekk loo xam ne ziyaada la mooy yokku pare laay xam ndax pays bi ku ne xam na ne ba mu déparé ba léegi musul taxaw te du taxaw ndax faydu la ndax pays bi li imaamam tey mooy faydu bi te mooy faydu di inondation bi nga xam ne mooy ruux doomu adama yi ni ñuy bëbbee di dugg ci biir dina islam waaye di tëbbu ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane waaye di ko jaarale ci suñu buntu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala kon gàmmu gi gàmmu goo xam ne gu làmboo mbóot mu rëy la ndax boo xoolee fi ñu jógee muy 2014 muy 20 ak 14 kon résultat bi nga xam ne moom moo am ci 2014 ñu ngi koy jot ci 2015 bi incha allahu taala te bu ubbee ko dootu tàggu moom ndax ku nekk xam na ne 20 mooy wadoodu waaye 14 mooy waxaabu kon ñaar ñooñu bu ñu dajee bi yàlla atte ñu meññeef ba ñëw ci suñu gàmmu ren muy 2015 dafay doon meññeef boo xam ne njëriñ la loo xam ne dootu tàggu moom kon ñu sant yàlla ci loolu jàppale itam topp suñu sëriñ ci roy bi mu doon roy yoon ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weer bi nga xam ne newoon na amul benn weer benn fan boo xam ne moo gën a màgg juddug yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci man waaye loolu bu ko waxee buñ delloo ci alquran ba yàlla di wax yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi lay nettali jaar-jaaru yonent yi la jiitu woon ndax nga gën a mën a dëgëral sa ngëm yàlla kon bàyyi itam mu ngi ñuy nettali jaar-jaaru yonent yi ndax ñu gën a dëgëral suñu ngëm yàlla ndax daf ñoo yóbbu ba ci suñu borom ni xaa antum rabbukum yéen a ngi nii seen borom a ngi nii kon kooku nag nga xam ne sikkuwul ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am nu mu feeñe woon waaye ba mu nëbboo dafa feeñaat waaye ba mu nëbboo yi dafa feeñaat boo tax borom pays bi nga xam ne mooy borom kaala gi di borom faas yi nee na aw jadali xaqan li jabril kasri am na ni wakiilu sirri man yàlla amal na ma dégg yi am ndax ma jàng damm bu islam damm ñu ne ko ban damm mu ne ñi ñee ngi jàmmu yàlla waaye xamuñu yàlla ci alquran a ngi wax ni kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun summa innahum la saral jahim kiiraay gi dox suñu diggante suñu borom bu dañul ba ñu faatu dootul dañ te ku sa kiiraay dañul doo gis sa borom yomal xiyaam te bu boobaa ba gis sa borom safara nga jëm moo tax bàyyi na man inna ni qablal baraya hubbuhu suxul jinaan yi man yàgg naa nekk booba dara amul fekk na man maa ngi ittewoo yàlla amal na ma ittewoo bëgg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom nee na moo tax yàlla may ma xaama moom moo tax mu ne isa saara xayru naas sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baid yonent bi bu doxee ma dox waaye bu taxawee dootuma am ay tànk boy dox kon ñun taalibe Baay am nañu responsabilité bu rëy ndax Sénégal boo génnee Sénégal amul benn wëliwu yàlla boo xam ne da nga ko tuddati tey ñu xam ko ci Sénégal ci koo xam ne beneen nationalité bu nekkul nationalité sénégalaise koo xam ne du Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala kon sëriñ bu mel noonu ku ko am nga xam ne foo dem ci àdduna bi tudd ko ñu ne la mbaadu diw war na am comportement boo war a mel kii roy yonent bi ba yonent bi buy dox muy dox bu taxawee dootul am tànk yu muy doxee bu dee sa sëriñ war nga ko roy buy dox ngay dox waaye bu taxawee dootoo am tànk yoo xam ne moom ngay dox kon loolu mooy topp yàlla topp bàyyi ca mbëggeelam ci yàlla duñ ko mën a jot waaye ndax nee na xaraam na ci mboolem waliyu yàlla yi ñu rëj-rëjloo ak man ci gën maa bëgg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye buñ ko toppee daañ niroog moom waaye topp bàyyi ca jaamu yàlla ga waaye topp bàyyi ca sellal ga waaye topp bàyyi ca bëgg julli jumaa ca jumaa ja
waaye itam bokk ba bëgg bàyyi ci jàng alxuraan ak gëstu xam-xam kon su ko defee loolu mooy cofeel ci bàyyi waaye cofeel ci bàyyi nag nekkul takk ay kurus yu bëri nekkul fu ñu waxee nga yuuxu mbëkk mbir yi daanu ci suuf nekkul fu ñu waxee nga fëgg sa dënn topp mbëggeelu jaam bi ci bàyyi dafay doon yëg-yëg boo xam ne daf koy yëg ci xolam di gëstu di xeñtu lu xam di xeñtu lépp lu bàyyi musa def bu ko xamee mu jëm faa teg tànkam pour niroom loolu boo ko defee da nga am sa cër ci yàlla ndax bi mu ko defee ki yonent bi yàlla jox na ko li mu ko jox kon ñun tam bu ñu ko defee moom yàlla dinañ jox li nga xam ne moom lañ soxla ci moom kon yàlla yokkal na suñu bëggeel ci bàyyi ndax wax na ni bi qadri ma tuhibbu tunaalu amdaaduhu fal qawmu haza qaalu sa mbëggeel ci sa sëriñ nu mu toll rek nen lu toll ngay am ci yàlla te nee na waliwu yàlla yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon nee na loolu waliwu yàlla yooyu dëggal nañ kon nag salaamaaleykum responsabilité ndax responsabilité man dama dem Makaren li lay won ne bàyyi mooy chamsu shumusi waaye mooy taajul aarifina waaye mooy taaju tijaan yi mooy mbaxana bu nekkoon ne jaamu yàlla dafa amoon mbaxana tarixa Cheikh Tijaan mooy ca kaw waaye mbaxana ma nga xam ne mooy ca njoloxtoon ba moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala donc bu nekkee dafa nekk ci sa xol te mu wér ci yow foo dem maqaamam ngay taxawee ndax buñ la yónnee maqaama ki la yónnee ngay taxawee bi nga xam ne maa ngi dem nañ ba pilote bi wax ne ñu ngi toll ci fukki kilomètre ak benn ci kaw asamaan si soo ko saraaxee mu jox la huwa nga xam ne lépp foofu la dellu équipage avion bi ñëw ne ma sëñ bi dañu bëggoon nga defal ñu waxtaan fallaahi alhamd ci aj bi ma jox ko imam yi nga xam ne ñoom laa nekkaloon muy benn imam bu nekk Tëngéej ak benn imam bu nekk Mbadiène ginnaaw Kaolack ñoom ñëpp ñu gàntal ñu ne ma daal fallaahi alhamd comme yow lañ taamu defal waxtaan ñu tàmbale ci umra rakku aj wax ni ñu koy doxale ba yàlla atte loolu sotti ñu ñëw ci li Sénégal di gën a def muy ifraad waxtaan ci ba waxtaan boobu sotti ñu jëm ci tamato dem ci xiraan bi ñuy pare ñu annoncé ne ñu ngi survolé suufu Arabie Saoudite yàlla te ba ñu wàccee Médine wallaahi alhamdu keroog yàlla def nañ fa jot nañ fa ay xidaay yoo xam ne daanaka bokk na ci li réglé suñu aj wallaahi yàlla ate ñu fekk fa taalibe bu nekkoon ci xadra bi mu jël permission ñëw imaam yi ma bokkaloon néeg yëpp moom moo jël en charge ak ñoo commission benn yoon ba yàlla atte nu ko yonent bi defoon defe nañu ko noonu ba aj gi pare keroog ba aj bi pare ñu fanaan Muna ca suba sa asamaan si commencé taw fekk ñu ngi ci biti mu ne ma sëñ bi daañ tooy ma ne ko Makka yombul nga ñëw fi tawte kon yàlla nee na wa nunazzilu mina al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara kon lii saafara la te jàngoro yu bëri na jàngoro yu xol yu bëri na jàngoro yu jëmm yi bëri na jàngoro yu poos yu bëri na yàlla mun na fay jaar saafara li yëpp fa laaj waaye bi nga xamee ne loolu am na lépp lu jafe buñ ko njëkkantee rek am na benn xale imam boo xam ne mooy ki dëkk ginnaaw kaw nag daanaka boo waxee mu ne man taalibe laa ku mën a njëkkante la waaye bu yàlla attee mu njëkkante ba ñëw ñun suñu yegsee yàlla jox ñu cër bi gën a mag ba biñ ñëwee aéroport yu Jidda ma yegsi ci aéroport bi policier bi dama xool ba caag mu daal di ñëw te sama kaala gi defaral ma ko ba mu baax wallahi alhamdu beneen waaye ñëw ne ma sëñ bi dama bëggoon nga dimbale ma defal ma sa bés comme mu mel comme sa bés waaye xamul ne lam doon gis lam yëg ci xolam ak ki ko defal lam yëg ci xolam du jëmu ci xeebu ji ñu gis waaye jëm Mawlana Cheikh Ibrahima ba mu ko defaree ba pare mu ne ma anta cheikhun ma ne ko naam mu ne ma ay bilaad ma ne ko min bilaadi Sénégal mu ne ma Sénégal daal di may xul ma ne ko naam mu ne ma Cheikh al Islam ma ne ko naam mu ne bu rafiqu malikul Faysal ma ne ko wallaay mu yëkkati benn kaamil alxuraan ba ma ko wallaay fa lay xam yóbbu ma lu ma junniy nit def ma ca kanam ñuy dugg ci avion bi noonu xale bi njëkkante ba dem jël benn place bi ma ñëwee bay dugg ñu tourné ma yóbbu ma classe spéciale moo ñëw ba ci man ni ma yow noo def ba ñëw bi ma ne ko yow da ngay tànn loo tànn yàlla jox la mu ne ma ne ko man tànn ma yàlla moo may tànnal te lu ma tànnal doy na comme yàlla nee na wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu soo wakkirloo ci yàlla yàlla doon sa ndëgër laay te yàlla jox dina la jox wërsëg koo xam ne doo ci sonn moo tax man du ma tànn dara du ma yàlla tànnal doy mu ne ma yow da ngay def tasarrufaat wóolatuma say mbir ma ne ko yàlla xam na ne kii ma àndal rek laa wëcc sama bopp kooku lu mu def ci man bu feeñee lu neex sant naa yàlla bu feeñee lu naqari bañ foog lu naqari itam sant naa yàlla ndax nee na
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoo akli wa sharabi waxoo dini wa janaani mooy sama lekk mooy sama naan mooy sama aljanna mooy sama diine kon man aussi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu mooy li may yëg mooy li may dal mooy li ma feebar waaye mooy li may saafara waaye mooy li may lekk waaye mooy li may naan waaye mooy li may gis waaye mooy li ma gisul mooy li may dégg falaay alhamdu nañ fexe mel noonu ci Mawlana Cheikh Ibrahima ndax ñu mën a jox suñ cër ci yàlla ndax yàlla li muy joxee dara jeexu ci si waa maqaama nubuwiya nit rek la dul yónnee te ne ko yonent nga waaye si waa loolu yàlla dina ko wàcce ci mboolem jaam yi te ñaana ko fa bàyyi ndax bàyyi ne na mboolem yonent yi li am ci yàlla ñaan moo ñu ko def kon nag nañ tàllal yàlla suñu loxo te bañ a naxanteeg suñu bopp naxanteeg suñu bopp mooy boo gisee sëriñ bi soo doon tux cigarette nga nëbbu ko ci sa poos boo doon wax ak soxna nga nëbbu ko ci sa poos waaye boo gisul sëriñ bi lu la neexee def te yàlla mi lay gis moo gën a foos sëriñ bi te mënoo koo nëbbu ndax laa ta'xuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard bëtam boobu mu xulli di ko xool diggante asamaan ak suuf amul lenn loo xam dana ko échappé ndax du nelaw du gëmantu ci loolu kon fa lay alhamdu gàmmoo ngoog mooy fàttaliku dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku fàttaliku dund yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam boo ko toppee mu jox la ihdina siratal mustaqima ba satatan mooy nga sax ci njub goo xam ne foo nekk yaa ngi gis ne yàlla mu ngi lay wéttali boo doo ñemee def lu bon doo xalaata def lu bon waaye sa xol bi itam bu bëgg a def lu bon ndax dafay fekk sa cofeel ci yàlla ak sa cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa cofeel ci Cheikhu Tidiane sa cofeel ci Baye ëmb na xol bi ba xol bi mënatul am bëgg lu yàlla gërëmul kon yàlla nañu yàlla may maqaama moomu jaay Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu kon ñu tënk wax ji foofu di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla nangul ñu suñu ziar yàlla daf ñu dëggi taalibe Baye yàlla yëkkati ñu ci maqaama yi gën a kawe ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu waaye lu ñu leen di gën a dénkaat rek mooy pays bi lu bëri ngi ciy xew waaye tappale ratul suñal te suñu sëriñ dafa fonkoon julli suñu sëriñ dafa fonkoon or suñu sëriñ dafa fonkoon aj makka lu ne daj na ko ci diggante maqaama yooyu dem na ba ñu opéré ko mënatu la yore kurus muy lazim ci loxoom imaam Asan radiyallahu taala anhu ñëw ci moom andi ko ndox mu di ko xool lu yàgg mu daal di foog ne dafa bëggul sax naan bi mu toogee lu yàgg imaam Asan foog ne bëggul naan imaam Asan daal di wëñeeku dem toog bi mu paree mu ne ko yàlla Xasan mu ne ko labeeg Seydalaaw mu ne ko kuntu aqrawul wirdu lazim dama doon jàng wirdu lazim mu ne wa isa kaana al muridu tijaan yaqrawul wirdu lazim laa yatakallamu wala yashhad mu ne taalibe Cheikh Ahmad Tidiane buy lazim du waxte du naan imaam Asan ne ko jàng naa ci benn téere ne mën naa góox benn góoxu ndox sax mu ne ko law bi jor xatan mu ne mayu ko sax benn góox ndax góox ndox dafay fay xalab si karkar mu ne bu ma dundoon junni at ci maqaamam yi dinaa lazim ci sama xel ba keroog mooy wujj sama borom waaye tarixa bi du ma ko mës a dagg ndax lépp lu ma am ci yàlla ci tarixa bi laa ko am kon nag su ko defee ñun ku mel noonu bu ñu ko amee nañ fonk lazim yi nañ fonk wasifa yi nañ fonk xadara yi te xam ne bàyyi nee na ci yokk ba nga xam ne nekk na ci jawaa'iru rasaa'il fekk muy yëpp alaaj Ablaay ci dem ba mu doon dem Makka nee na ko man daal boo demee del tudd yàlla defal yàlla ci sa xol bu liggéey ku sa sang yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye del julli ci moom te nga di ko jaare ci bil fatihi lima uhliqa muy salaatul fatihi mu ne ndax man de awma lenn loo xam ne gën na mag tariqa bi nga xam ne mooy tariqa sama sëriñ bii di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kon nag su ko defee sëriñ bi mel noonu ku ko am war ngaa nekk modèle ci taalibe yi war nga am comportement boo xam ne fépp fu jàmm yàlla yi dajee buñ nee ci yàlla la ñu jëm buñ la gisee sa xol yeeg ruux yëpp dañu nangu ne buñ la jiitalee dañu àgg ci yàlla loolu mooy ndamal pays bi mooy ndamal taalibe ndax taalibe dafa war niroo sëriñam te innal muhibba liman yuhibbu muti'un nit ki bu bëggee doomu aadama ak ci comportement ak meloom daf koy topp ndax mu mën a mel ak moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf